Iya, ana bisa ini. War, nama kosong. War, enggak nyawal. Ya, ya. Kër Ndeye ñëw na xaw ma lu mu indi nag mais dafa sévère yow lu mu ci mënti doon mais bul ko xaar mu wax bu ko may fu mu waxee ne ko Fama pare na bagage ami day ñëw Fama day ñibbi si nu mu gën a gaawee. yóbbaale da nga changé bi. yàgg na yaay. yaa andi woon sa bopp. bii paa mën naa yóbbu sa bopp. ba sa yëfu fawukaay yi bul ma si boole man duma sa morom. te yow yaa bëggoon na bal ba tàkk na puus ma waay. waa kii damay jokkoo ay loxo yaay yooyu na nga wax li ma la wax loolu de. Fama pare na day jël bagage am day ñëw. waaw kan. Ah, mère. yow dafa naa dama jóg rek nga ñëw. Ah. léegi laa jóge. Wax nga dëgg wax nga toogoon. ah maa ngi jéggalu de. noo def. maa ngi fi rek kay. waaw yaa ngi si jàmm. Ana Fama. waaw dama bëgg mu fekkee waale sax li may wax nii. ndax li ma indi nii daanaka aw ma toogaay dama ne naa fi jaar wax ko. mu xamee ko noonu comme xam nga waxoon naa la ne damay takk jabar semaine bii di ñëw. léegi nag ma bëggoon bagage am yi. moom Fama na ñëw jël roñ ay bagage am jël si ko yëpp. kee bu ñëwee mën a am fu mu dugg. dëgg la. waaw. xanaa kay li may jaaxal mooy oto bu mag de laa amoon. oto du problème mère muy benn camion muy ñaar muy ñett loo soxla ci camion moom dina mën naa la ko yónnee amul benn problème. bagage yi tamit warul xaj fii de xaw ma dañ koy wutal fu ñu koy denc wala naan. non loolu warul doon problème maas kay bu fekkee ne wax nañu ak moom bagage bu ñëwee na ut fuñ ko denc rek après maas dina toppatoo loolu. bu bagage yi dugg. man léegi may naa ko lépp na jël ay bagage am. jërëjëf dinaa ñëw. waaw suba dinaa fa jaar. waaw. yow li ngeen nii kan ma ko wax loolu. jëluma samay bagage xanaa moom déglu ma benn bagage bu mu fi ñëw laa la wax sama néeg sama chambre privée la bu fa kenn dugg di fa laal dara lu fa waay laal naa la porte plainte bu fa benn jigéen dugg doo fa dem man maa fay dem. yow daal mère loo soxla ci camion wax ma heure boo ma woowee dinaa la livrer incha allah. bagage heure boo ma woowee. jëluma samay bagage dégg nga samay bagage fu ko laal dama lay porte plainte déglu li ma la wax. xajal ma ma taxawal ma expliqué la. dama fa denc samay or ba pare sama intime la sama néegu privé la bu fa kenn dugg ci kenn du ma dugg de. dama leen di porte plainte de yoon day tere loolu. or ak xaalis bu bari laa ko def. denc fa sax Sénégal. Sénégal la ma ko def demal nga vérifié. ndax yaa ngi dem maa ngi ñëw du ñu rawatee du ñu rawatee sama néegu fa ci kenn dugg de. yow dama lii nga bëggoon. yow ful la nga amoon. non non yow lii nga bëggoon yéen a bëgg a tas sama say yow yaa. man dan sax dama ko waroon woo sax léegi ñu jëli ko léegi. toogal yow li nga bëgg doo ko am de. yow doo dem de maa ngi nii yow dinaa la bett de damay sëy de damay sëy de. Fama. allo. Miss Thiam billaay wala yow da nga ma bett. non non da nga maa bett yow defoon naa ni miss bi ma la bàyyilee sama gannaaw sama même wax yow ju ma la wax noonu yëpp waroon na tax yow nga jël sa gàddu bu baax ba sàmmal ma sama matériel ba pare nga am fulla ci sa sëy ba dan bu taxawee rek waxi néegu Fama génne ay bagages nga taxaw yow bañ. Fama d'abord quand tu me parles tu baisses d'un ton nan ngay waxee man di yuuxu nii lan la. yuuxu ma xam naa li tax may waxee doole. déglu ma wax la bu baax man miss diggante sëy bi yëpp dama la yaatal. dama la jàppee comme raq bu ma bokkal ndey ak baay man je vous respecte beaucoup. Samba bu mu mënul kanamam mën gannaaw miss sama néeg dama fa denc samay bagages am naa fa ay or sama xaalis bu bari mu ngi fa. boo xoolee ba nit dugg sama néeg laal fa dara responsabilité ci yow la. police xaj na ci de. ah si je comprends bien kon yow mën nga bëgg a jiñ sàcc lu rëy sa néeg bi rek man maa ko jël. tu veux que je prends mes responsabilités Fama xam nga lan la bu la tollee foofu. nga ñëw sa biir kër nga sëy bi nga surveiller sa néeg bul ma jiñ sàcc yaa ngi may dégg bul ma yëngal nag. d'accord miss d'accord man ñu ngi waaj a ndogu maa ngi dellu d'accord tout à l'heure dinaa la woowaat dégg ñaw yow gisagoo dara sax. Oui bébé. xam nga ni tey damaa wóor. da ngaa wóor. ba ban heure. 17 heures.
asalaamualeykum ya rasulallah. waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. waa chéri. yow. Mister yow doo nit. lan la lu xew. mu diil bu set wecc nga teg. waaye bébé. ah. nga baal ma nag. man bëgguma di initier wu ci vie entre jëkkër ak jabar. mais xam nga man ak yow bu ñu xoolee xam na ne que c'est le véritable amour. c'est un amour sincère et très pur. absolument. mais yow ak Fama c'est vrai que tout le temps ci relation entre jëkkër ak jabar mënul ñàkk des hauts et des bas. mais yéen ñaar tout le temps vous êtes colérique. da ngeen di am ay problème kii bu meree fii kii mer fii pour ay affaires yu no sense. 1 2 3 mu jël ay bagages am dem. mais bébé yow Fama yéen ñaar seen relation nu mu demee noonu lan nga jàppee Fama yow. Miss. nga baal ma nag de ba fa dëgg neex yàlla dugg sax seen diggante. bul wax baal ma. da nga am droit de savoir. ah. sama jabar nga am nga droit dugg ci sama vie privée man ak yow amul vie privée. xam nga Fama. avant ma koy takk. waaw. dama mun naa wax ne sax dama tëju woon wala mais doxul woon. waaw. samay mbir moom wax dëgg yàlla doxul woon. dara doxul. mais bi ma ko takkee Miss. ci la affaire yi commencé ubbeeku. Miss affaire yi commencé ubbeeku. mais affaire yi ubbeeku ba ma yëg ne non kii ubbi na ma. léegi lan nga bëgg a wax man bi ma takkee dama laa jigul. ah man dama laa jigul. non waxuma lool de Miss man egseeku ma ci yow de. avant mooy dugg ci yow dama laa seet ba pare. seen nga waaja bam ne cay lëm ma njëkk a wax mooy njool mu ne xoddu ca kaw nga yor. ba pare bari wërsëg. yow Miss bi nga ñëwee léegi ñaata kër laa fi am. yow gisoo samay projet ni mu ubbee ko car macha allah. partenaires yi di gën a ñëw. contrat yi di gën a bari. pourtant nag yow yaay fàtte rek. mais am na tëdd nañ benn guddi. ma wax la ko yow yaa fàtte rek. kon fàtte naa yaa keroog fonde nga ma defaral. pourtant yaa fàtte. fàtte naa keroog fonde ci ku araw bu sew nga ko def keroog. doo ko fàtte. waaw keroog laa yaa ko fàtte rek. télé écran plat yi yow la. fauteuil yi yow la. moom daa ubbi buntu bi rek. yëpp mën a. muy. mais ci li nga wax nii dama la ciy teral. wax ma loo bëgg ndogoo tey. déggal. wax ma li nga bëgg rek ma def. xam nga ko. man xoola Miss. di fi nekk naan la lii laa bëgg duma ko def. yow loo def noonu la. man duma la commandé. loolu nga gis. loo def noonu la. kon baax na. naa ngi def defal lu neex ñëwaat. sew waay. lu dëgg. ñaaw. dama laa jig nag de. ah. meilleur homme yow la. mooy yow. ni nga ma jigee. waaye kenn du kee. dof bi kenn du faama mii. Miss jig na ma waaye faamaa ma gën a jig. dama la koy bañ a wax ngay mer nag. la ma sëñ bi waxoon du ma ko fàtte mu. lum la mënti def muñal. man sama naqari deret gii yi ma faama di def nii di ma ñàkkal fayda ma bàkku fi. xam nga ne du neen de. ma ko wàcc de. ma ko wàcc di ree di ma ko wàcc di jooy. léeg-léeg sax su fi raaree nii day feeñ ci man tuuti. lii du neen de. da ngay waxtu de wala nu mu demee noonu. yaa ngi waxtu rek. daa am lu ma doon étudier nag Miss. baa yaa ngi ci kaw Fama ba tey. non jóge daa foofu sax. c'est sûr que ça va. oui daa am calcul yu ma doon def quoi. waa ji daf may nax daf ma bëgg a nax. da laa bëgg nax. calcul bëggoon ñu waxtaan ci bu fekkee mën naa la apporter sama quelques idées. dinaa xool xaaral bu ma taalee sama machine dinaa xool. ndax da ngeen namm togg bu saf sàpp rafet lool si melokaan bu sell. seeni magi maman yii dañu leen liggéeyee ak li ngeen taamu di safalee seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn. togg ak magi du aajoo nga siy def xorom. togg ak magi mooy neexal sa àdduna. wante yow fas nga sa kanam bi mu ngay seetante ne day concentré wu. Mass waaw yaay. déggante nga dan dan waa si déggante nañu. am nga foo def bagage yi de waa si am na fa moo def. gis nga bu guddiwul woon léegi ngay dem non yaay. mais suba matinalement dama jël bagage non garaaw déjà rek wax naa ko Assane Angate incha allah suba xam naa ne moom dina ma jàppale. moo ci gën Massé ngay mel ni jëwriñu daayira nii xaw ma Assane Angar xaw ma Modou Angar samay bagage boo ko tuusee ma tuusee lu ma bëgg la. lan loolu ma lan loolu boo xamoon ne ngay yor dina bàyyi ngay yor yow man mënoo wax ak man ndax tolloo ma ak yow man dan laa waxal sax. yow xoolal ñun dan la ñuy waxal waaw quand même. laa leen samay bagage
laal leen samay bagage mën ngaa ne fii ne fee. ma jiñ leen sàcc ma jiñ leen sàcc tey ñu dem fañ koy attee ñu atte ñu. dóoroo fayoo. ma sama jàmm laa wax sa jàmm yaa ko yor. loolu fayu maa ngi yëg di bës ko daan defoo ko kay ne fii nga toog gisoo koo bës. ma bës da yow man sa baay may bës. bismillah. Femme doo ñëw reer. damaa suul merci. mais Fama yow da ngaa waroon ñëw reer. saa yoo wooroo ngay wax. doo noppi. du ci biiram lay def. mag mu gedd. doo ñëw reer. suuna. te nga ñëw reer. bu subaa dinaa woo tonton Dan ma ne ko bagage yi bu ko kenn jël. loolu dañ koo mën a lijjanti reeruma ñëw rek nga reer gay abbaari. dangaa dagg tagg bi danga ciy boole abbaari gay ak abbaari saa abbaari gay abbaari saa ñëw rek nga reer. bu doon yow lu mu reer mu nga woon continuer sa gedd gi. ne dangaa baax wax ma ki merci yaay moom yaay la mu wax dëgg la. dëgganta. ma anta. waaw. ma anta yi sa bàjjan la réew. ba ci nan. du ko wax dëgg. yaay. waaye dimbali ma dëgg yéen daal lee tax xale yi duñu dem. kii daf maa yeb waxal sa doom ji respecté wu ma ngay mel ni jën bi yow maa am Biddéew langouste yi lu tax mu dem côté bee te ñëwul fii.